Assalamualaikum Pape Djibril Fall. Assalamualaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbokki réew mi, mbokki àddina, di leen ziyaara bu baax, di leen bëggee. Bakar Njaay sama xarit, di nuyu sëñ Asan Jaañ, mbooloo mi yëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, góor ñi ak jigéen ñi. Sëñ Paplo ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp de, góor ñi ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen sant di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax li ko waral daa bari. Teewlu bi d'abord nga xam ne wax dëgg yàlla nekkul sax loo xam ne lu ñu yelloo la, ndax on a aucune prétention, du xam-xam, du dara lu mën a tax ñu jàpp ne rek buñ dee waxtaan nit ñi war nañ ñoo mën a déglu. Kon bu ñu ay nit dee déglu te mu am ay kilifa ci biir, di am ay borom xam-xam, di am ay mag, loolu yëpp dañ ciy sant bu baax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci barkeem lañu amee lu ñu am. Di ziyaare bu baax sunu kilifa bu baax Sëriñ Mamor Kebe, Sëriñ Abdou Khadir, ak bokk yi nga xam ne yëpp rek dañ ñuy bàyyi xel, lépp nu ngi koy gis, ñu ngi jot ay réaction tamit ci fànn yëpp, moo xam wax dëgg yàlla bii ñu mujj def sax dafa àgg foo xam ne dafa kéemaane, dafa kawe njort, bàyyeekoo ci sunu mbokki jullit yi ci réew mi yëpp, ñii di ay taalibe yi Tijaan, bokk ci Seyda Hajil Malik, ñii bokk ci Cheikh Ibrahim Niass, ñii ne ma mbokk laa ci Cheikh Omar Fuutiyu, ak sama mbokki taalibe yi ma bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp. May sant nag di gërëm, ndax bu wax ji jubee te rafet, Sëriñ Saaliw rekk moom loolu, ndax taalibeem laa te yaakaar ko te doyloo ko àddina ak alaaxira. Tey nag li ma bëgg a waxtaane baat bu tuuti rekk bu benn kilifa wax fan yi moo ko waral. Ndax fan yi ñu génn ak jafe-jafe yi réew mi am ci wàllu ndox, dama dégg su ma juumul Omar Youm la, ministre de la République, mu wax ne ndox mi dina baaxaat le 20 yaakaar naa, wax ne bu ci ak njabar duggul walla cat. Propos yi nag xaw ma choqué. Li tax mu xaw ma choqué mooy réew mi nu nekk di Sénégal, wax ni jullit ñi 95% lañu, wax ne ñi ci des sunuy mbokki catholique lañu, muy réew moo xam ne ay aji gëm yàlla ñoo fa nekk, te mu yàgg lool, ay siècle la ngi nii l'islam nekk biir Sénégal, mais toujours ñuy évoquer ay mbir yoo xam ne dafay rusloo ab jullit boo xam ne dañu ne réew mi mu bokk, ça fait des générations ñu nekk ci réewum l'islam. Kon mu laaj nag ñu war a delloowaat mbir mi ci wàllu tawxiid. Man loolu laa gis. Li tax kon ma ne naa def waxtaan wi mooy jullitkat nag mënut a ñàkk a xam yàlla.
jullit farataam bi jëkk mooy xam yàlla sunu borom mi nu bind. balaa ngaa xam diine yi, balaa ngaa xam lépp rek nga am xam-xam bu leer ci sa borom, nga xam yàlla. waaw jërëjëf pour ñi doon wax son bi. moo tax nag ma ne dinaa ko teylu, tàmbali woon naa ko sax di ko bind, waaye man lu ci ne rek man naa ko teylu laaj ci ay borom xam-xam ndax bëgg ko tënk ni ma ko bëgg a tënkee mu leer, nga xam ne jullit bu ne dina ko mën a dégg, rawatina ñun ñi nga xam ne on utilise ce qu'on appelle le langage familier. parce que dafa bari ñu bari xam-xam ci Sénégal ci wàllu yàlla ak wàllu diine, mais le langage qu'ils utilisent jusqu'à présent est un langage archaïque. Donc la plupart des Sénégalais ne comprennent pas ce qu'ils veulent dire. Donc on trouve des mots simples, ay baat yu terre à terre daal, ay baat yu terre à terre yoo xam ne daal ku ne war na ko mën a dégg, ñu sukkandiku ci nag waxtaane yàlla mi nu bind. ñu wax ne kon xam-xam bi fi mu tàmbalee mooy dafa am benn bis ku tedd aw melokaan, maanaam ci jamono yonent bi, koo xam ne yëre yi mu sol ak kawar gi ni mu rafetee ak bindam lépp amul tache, amul pli, amul froissé wul, tilimul dans ce désert d'Arabie. mu ñëw ci yonent bi boobu ku yor màndargay tukki rek dinañu, ndax ku tukki ci désert bi di nga sonn, di nga poussière, di nga xiif, di nga mar. mais moom il n'avait aucun signe de fatigue. mu ñëw sukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay tànkam sës ko ci yonent bi fi mu toog, jël ay loxoom teg ko ci kaw luppi yonent bi, nga xam ne dafa sës ci moom, jàkkaarloog moom, ne ko dama lay laaj lan mooy lislaam. ñett yi mu nga xam ne moom la ko laaj sax, bi ci jiitu bi mu ko ne lan mooy lislaam, da ko ne, yonent bi daf ko ne nga seede ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko dina jariñ, ñàkk ko jaamu dina lor, budul allahu subhanahu wa taala. nga seede ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di ab yonentam, ngay julli juróom, ngay woor weeru koor, di natt asaka soo ko mënee, te bu sunu boroom dogalee sa wërsëg may la ko nga aj benn yoon. yonent bi mu waxee loolu, kooka dal di koy wax ni ko wax nga dëgg. son bi de xam naa ne xëy na kon sama baat moo suufee. mu dal di koy wax ne ko lan mooy imaan. mu ne ko mooy nga gëm yàlla, gëm malaaka, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis pénc, gëm dogal. muy baat bu am doole tamit, muy gëm dogal. bi mu waxee loolu, mu daal di koy ne wax nga dëgg. lan mooy ihsaan. mu ne ko nga xam ne yow ak yàlla mi la bind yéen a ngi jàkkaarloo, te yow nga xam ne boo ko gisulit moom ci boppam mi ngi lay gis. mu daal di ne ko wax nga dëgg. daal di ne ko bis pénc kañ la. mu ne ko bis pénc day ki koy laaj ak ki mu koy laaj ñoo ci bokk yem. mu ne ko ndax man nga ma jox ay màndarga yuy wane ne bis pénc mi ngi ñëw. mu ne ko bés bu ñu àggee ci ndey jur ab sangam, maanaam jur doom, mu mel ni yow yaa ko war a yar, yaa ko war a teg ci yoon, yaa war a doon kilifaam, moom mu wëlbatiku doon sa kilifa. mu mel ni ña nga xam ne dañoo baaxoo woon a ñàkk wëlbatiku di dàqante ci ay alal ak i foo ak bari am te di ko wone.
loolu nag boo ko seetee day dellu ci aaya boobu di wax alamu annama al ayaata dunia lahibun wa lahwun ila axiri aaya boo ko xoolee rek di nga gis loolu yépp mooy bu nit ñi jógee di daw jëm ci am po foo am na bu ndaw am na bu mag mooy lii ngay wax sa doom demal nga fowi ak nit ki toll ci di carte xaalis di xeeti fo yooyu ak li ñuy wax làmb naan foo la ak sport le sport de haut niveau mu nekk loo xam ne tey day jur alal ju dul jeex yooyu yëpp boo ko dajalee rek nga gis ne kon yonent bi mi ngi doon wax te ñooñu tu les mettras dans le sac des acteurs culturels ndax lu mat a xàmmee la bërki démb dégg naa ko ne bu dul culture rek àddina tukki te ma defe ne mémoire moo ëpp doole culture ndax mémoire mooy programme yàlla mooy li Serigne Saliou daan wax maa ngi leen di fàttali li ñu fi indi te bàyyi ñu fi kon am na lu ñu war a xàmmeewaat bu baax ci loolu mu wax ne nag bu boobaa itam ñu jalgati kilifteef mooy ñi nga xam ne ñoo doon kilifa yi mu mel ni dañoo wëlbatiku ña ñu yilifoon yilif leen daal ne ko na nga xam bu boobaa nag ni bis penc mi ngi bëgg a ñëw kon li am solo ci li ñuy wax li ci hadiisu Seydina Jibril boobu mooy imaan ak islaam ak ihsaan imaan muy gëm yàlla xam-xam bi koy jàngale mooy li ñuy wax tawxiid islaam xam-xam bi koy jàngale mooy li ñuy wax fiqh tasawuf xam-xam bi koy jàngale ihsaan xam-xam bi koy jàngale mooy tasawuf ñett yii nag ñoo fi nekk waaye débat bi dafay bëri lool souvent jëm ci fiqh wala yu demee noonu mais nit ñi est-ce que xam nañu yàlla d'abord yàlla la ñu war a jëkk a xam ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xam-xamu tawxiid boo ko xamee nee na xam nga xam-xam bi doy te mat a xam waaye nee na su fekkee xamuloo dara ci wàllu tawxiid wala xamuloo ko beneen xam-xam boo am na nga jàpp ne manqué na kon xam-xam bi nga xam ne moo jëm ci wàllu yàlla muy tawxiid defe naa moom la ñu war a def maanaam le béyabaa ci ñëpp maanaam këri diine yi kilifa yi sëriñ si ustaas si ñëpp di ko waxtaane ba mu nekk loo xam ne ku ne war nga ci am loo sukkandikoo ba am foo dëgëral sa ngëm ci wàllu yàlla lu jafe la lu jan la mais ñu bari des fois sax dañ naan tawxiid ñu ne l'unicité de Dieu mais tawxiid mooy jàngale Dieu ci boppam Allah waaye dañuy boole ñaari njàngale yoo xam ne fi ñu ko jëlee bokkul ñu synthétiser ko wax leen yàlla ci juróomi daraja waaye ñett yi mooy li nga xam ne moo ko gën a concerné loolu nag dinañ ci dugal itam li ñuy wax dafa am ñaar fukki melo ñaar fukk lañu yoo xam ne dafa sax ci wàllu yàlla dafa am ñaar fukki melo yoo xam ne jullit bu ne war na koo xam war a xam ne lu sax la ci wàllu yàlla te lu jiitu loolu itam mooy nag nga xam ne du ki ñuy waxtaane du ku nekk ci barab ndax bu nekkoon ci barab boobu mën naa dékku yàlla kon barab ba moo ëpp yàlla du ko jóge ci matière ndax bu fekkoon ne dafa jóge ci matière boobu aussi moo fi jiitu yàlla kon am na fu mu sosoo du ko xel mën a takkitam du ci xam-xam bi itam boo ko xasee ba xam ba peeg ko xam nga jëmmi yàlla ci boppam waaye danga naan xam naa kon nees di jàppee sunu boroom ak nees koy jaamoo waaye xam yàlla Sëriñ Tuubaa nee na boo xesee ba xam ne kenn mënatu koo xam kenn gënatu la koo xam te booba dafa tëju ab diir bi mu génnee ne mu woo mag ñi ne leen xanaa namoon ngeen ma de ñu ne ko waaw mu ne dama leen doon wutal ab téere boo xam ne bu ngeen ko xesee ba xam
dootu leen soxlaa jàngi leneen ndax lii mooy li mat a xam. daal di def ñetti tomb daal di ne yàlla mii, daal di tombaat beneen tomb ne boo xesee ba xam ne kenn mënatu koo xam, kenn mënu koo xam, daal di tombaat beneen tomb daal di ne kenn gënatu la koo xam. kon ku kenn mënta xam, ku kenn mënta peeg, moom la ñuy jéem a wax nit ñi loo xam ne c'est le minimum ci nga gëm ko. muy dafa am baat bu arab di wax huwa, mooy moom. te boo xoolee suuratul ixlaas qul huwa lay tàmbalee. loola nag nga jàpp kon ne yaa wax ne huwa moom daraja la ci wàllu yàlla. am na ñu wax ne mooy haahóot. boo ko seetee ci tubaab dalay jox la nature essentielle de Dieu, muy l'ensemble des caractères qui définissent un être, une connaissance sine qua non du divin. boo ko déggee mooy ñaar fukki melo yooyu nga xam ne ñoo sax ci wàllu yàlla, nga am ci xam-xam boo xam ne sine qua non mooy nécessaire et suffisante ci wàllu yàlla. ñaar fukk yooyu nag moom laay lim nii, mooy al wujudun, al qidamun, al baqa, al qiyaamu bin nafs, al muxaalafatul xalq, al wahdaaniya, al qudratu, al iraadatu, al ilmu, al ayyu, al samhu, al basar, al kalam, al qaadiru, al muriidu, al aalimu, al xayaatun, al samiihu, al basiiru, al mutakallim. muy ñaar fukk. loolu nag ku ne war na koo xam. mooy yàlla maanaam dafa nekk, al wujudun mooy nekkam gi, al qidamun mooy dafa jiitu, maanaam sosoowul fenn, dalewul ci dara, du fi jóg mukk, sax fi dàkk. al baqa, al qiyaamu bi nafs mooy ku doylu ci boppam la, moom soxlawul dara wala leneen lu dul boppam. al muxaalafatul xalq mooy wuute ak lépp lu mu bind. al wahdaaniya mooy kennam gi, kenn gi mu doon. léegi nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne yeneen juróom-ñaar yi ci topp, xam ngay fukk ak ñeent, juróom benn laa lim mu léegi day am fukk ak ñeent yoo xam ne juróom-ñaar yi ñooy waral juróom-ñaar yi. comme boo nee qudratu muy kattan, léegi nag kattan googu faw mu sax ci alqaadiru mooy aji kattan ji. al iraadatu muy nammeel bu amee rek am na al muriidu mooy ku namm dara, kooka nag lii moo ko waral. al ilmu mooy xam-xam, boo ko déggee rek aalim am na, mooy boroom xam-xam. boo déggee al xayu dund, vie, al xayaatun mooy aji dund ji, day daal di am par force. as-samhu mooy gis, mooy dégg, kon as-samihu mooy aji dégg ji, day daal di am. al basar mooy gis, boo ko déggee gis kese mënta ñàkk a taq ci dara, mooy al basiiru, kon day daal di am, mooy aji gis ji. al kalam mooy wax, boo ko déggee rek am na ko wax. yàlla nag waxaakoon la, mooy al mutakallim. kon juróom-ñaar yi ñooy waral juróom-ñaar yii, booleeg juróom benn yëma li jëkkoon a lim, muy ñaar fukki melo. c'est-à-dire ñaar fukk yii mooy une science et une connaissance nécessaire et suffisante à la connaissance du divin. fawu jullit bu ne xam ko. mais huwa ji moo lay leeral quand on parle de nature essentielle. dëgg la, gis nga nii ñu ko waxee lim ko, mais da nga lu kenn mën a xam. moo tax buñ ko waxee ba noppi ne huwa moom rek, wax moom rek, parce que lii jiitu na dara di sosu. dafa mel ni ba dara amagul, dara sosoogul ci coobare yàlla ak ci màggam, moom yàlla huwa rek. waaye ci coobareem ba tey mu am, ndax buñ nee qul huwa allahu ahad moo ca tege ci suratul ixlaas, muy am na ñoo xam ne dañ koy tuddee al uluhiya. ñii wax ne daraja la sunu borom buy méngale laahoot, ndax moom la ñuy wax essence divine.
Quand on parle de l'essence divine, on évoque le caractère le plus noble et la qualité propre de la noblesse divine. Le caractère le plus noble est la qualité propre de la noblesse divine. Wala bok les caractères propres de la noblesse divine. Loolu nag ci ñaar fukki melo yooyu taxoon ñuy wax huwa ca la fukki melo ak benn génnee mu composé lu ñuy wax al uluhiya mooy Allah al uluhiya moom nag mooy al wujudun al qidamun al baqa al qiyaamu bin nafs al muxaalafatul xalq al samihu al basir al kalam ñett yi nag waral al samih al basir al mutakallim waaye da ngay xool ak jiitoom ak ñàkk dale fenn ak saxam ak wuuteem ak mbindeef ak doylu ci boppam ak gis ak dégg ak wax boo seetloo yi melo juróom benn yu njëkk yi dafay nekk des caractères existentiels yoo xam ne ça évoque la noblesse d'Allah la noblesse de quelqu'un boo xam ne il est différent de tout et il est spécial yeneen ñett yi muy gis bi ak dégg bi ak wax bi ba tey taxul mu yëngu jëm ci dara wala ba tey mooma rekk mais dans toute sa noblesse. Voilà des caractères, quand tu les observes, tu vois que des caractères nobles. Ba léegi rek tedd ngay yàlla ak noblesse am rek lay indi kese mooy moom nekk na jiitu na sax na doylu na ci boppam wuute na ak lu ñu sàkk day gis di dégg di wax waaye jëful dara mi ngi ne ñum rek di dànkeew boo xam ne kenn xamul lan la ci tedd ga ba léegi yàlla rek moo am fii ba fii may wax yàlla rek moo am c'est ce qu'on appelle l'essence divine waaye nga seet baat biñ lay wax allahu kun fa yakun ba tey mu jegeyoo rek ak mutakallim ji kon nga xam ne ci kunam ji am na lu mu nar jëfkat boo xam ne nag buur la moo cay tegu te loolu mooy beneen daraja ji nga xam ne boo seetee sooratul ixlaas dangay dem ci baat ba ca topp muy allahu samad am ñu wax ni moo tolloog aljabaroot muy rububiyya nag ndax waxoon nga ñaar fukk génnee nga fukk ak benn mu des juróom-ñeent rububiyya nag nguur la aljabaar mooy aji notaakoon ji kon xam nga ba léegi boo ko synthétiser noonu rek dafay tolloo waaye allahu samad mooy ki ñu jublu as-samadu mooy ki ñu jublu kon ñan ñoo jublu as-samadu ci njàqare ci aajo ci xéewal ci lépp ñan la ndax mbindeef amagul étape bii ñu toll kon projet am na fii la ñuy wax le monde des archétypes station où le Seigneur a créé toutes choses dans la perfection fii la yàlla sàkkee ce qu'on appelle les archétypes divins les projets les plans. Archétype est un mot grec pouvant signifier le premier modèle. Tous les projets ont été conceptualisés, ficelés et réalisés dans cette station divine, dans la perfection aussi. mooy boo demee ci alxuraan di nga gis mu ne li concerné nit laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala saafiliin. Au moins tu vois que dans le verset mi ngi indi li mu wax ne dafa créer nit sous la forme la plus parfaite parce que les archétypes divins sont parfaits. Archétype foo xam ne yàlla créé na fa projet rek am na nag ñoo xam ne dañuy utiliser baatu mumkinaat c'est-à-dire
mooy par exemple man mu neexoon yàlla mu war ma sos waaye fekk na man sama projet am na moom lay neex mu créer ma wala moom du ko neex du ma créer mais am na quelque part foo xam ne dans son projet divin j'existe mooy li ñuy wax mumkinaat c'est l'existence de tout être à ce niveau-là mais loolu tolloogul fu ko yàlla di exécuter waaw mooy allahu samad léegi nag moom boo xoolee li ñuy wax rububiya léegi nga indi kon qudratu ak iradatu ak ilmu ak xayyun ak qaadiru ak murid ak aalim ak xayaat boo ko seetee moom lañu lay wax suuratu faa'il mooy jëfkat yi kon huwa kéemaan la ju kenn mënta xam lan la kenn mënu koo xam moo tax ñu ne huwa moom mu jikki ba yàgg ci biir coobareem googu mu am lu ñuy wax al uluhiyya c'est-à-dire une composition de toute cette nature qu'on ne connaît pas et qu'on ne maîtrise pas, mais une composition d'une noblesse qu'on ne peut même pas mesurer, parce qu'on parle de l'incommensurablement grand. mu am leneen nag ci wet gi nag ci biir noblesse boobu boo xam ne bàyyi woon nañ ko fële mu nekk une composition d'action mooy jëfkat bi kooku nag mooy buur bi c'est l'administrateur mooy ar rububiyya fii li ci intéressant aussi mooy li ñu wax juróom-ñett yi ak al wahdaniyya l'unicité du divin qui doit gérer la création par les 8 qu'on appelle souratu fa'il mais nag muy kenn lii au moins c'est une synthèse ci ñaar fukki melo yi nga xam ne moo sax ci wàllu yàlla ak nan nga koy jàppee huwa ñaar fukk ya daje ca fukk ak benn yi dikk ci tedd nga ju ñuy wax al uluhiyya mooy allah mi ñu tàmm di wax rek allah juróom-ñeent ya dem ci ar rububiyya moom la ñuy wax rabbi kon boo seetoon allahu rabbi dalay jox huwa ci doole allahu rabbi boo leen boolee mu mel ni ñaar fukki melo yi sax ci wàllu yàlla day dikk am na tamit yeneen ñaar fukk yoo xam ne mooy contraire yii nii benn bu ci ne contraire am mooy li jomb ci wàllu yàlla li nga xam ne du mësa dal yàlla du dikk ci moom waaw ñaar fukk yooyu yépp bu ci nekk rek yàlla da koy jëfe mais moom loolu du ko dal jëfe gi mooy lu nekkul am na lu nekkul leneen lu dul yàlla dafa sosu lu dul yàlla day jeex lu dul yàlla am na lu mu yittewoo ndax lu dul yàlla yittewoo na yàlla lu dul yàlla am na lu mu nuru ci biir mbindeefu yàlla yi ñàkk kattan dina am mooy lot ñàkk xam dina am ñàkk gis dina am ñàkk dégg dina am kuréer dina am dund am na mais dee aussi dina am yii yépp boo ko seetee boo limee mu indi ñaar fukki melo yoo xam ne day jomb ci wàllu yàlla mais yàlla da koy jëfe mooy alxadam alxudus alfana atamasul mooy mu massal lil xawaadis mooy ku yemook dara al iftixaar atahaddud atahajuz alkaraatu aljahlun almawtu alsammam alxama albakam alxaajis almukarahan aljahil almayitan alsammam al ahma al abkam ñaar fukki melo la yoo xam ne dafa jomb ci wàllu yàlla mais nag am na parce que yàlla mi ngi koy jëfe digganteem ak mbindeef yi lii jullit bu ne war na ko xam diggam ak boroomam dina tax lépp lu muy wax
mu seet ba xam ndax lii dëppoo na ak li sax ci wàllu yàlla wala li jomb ci wàllu yàlla balaa mu koy wax. Il faut jullit bu ne jéem a jàng tuuti ci wàllu tawxiid luy tax mu am fu mu sukkandiku ci ngëmam ba mën a am lu mu xam ci boroomam. bu weesoo loolu nag nga jàll kon ba tey ndax àggul lam yalid walam yuulad ci sooratul ixlaas moo tolloo ak malakoot mooy yàlla moom jurul kenn juru ko. boo ko seetee dafay tolloog li ñuy wax le monde c'est-à-dire foofu administration la, c'est son administration, ses premiers et plus fidèles serviteurs, ceux qui l'aiment, le craignent et ne le désobéissent jamais, ses collaborateurs aussi. Je veux parler des anges. moo tolloog malakoot malayka yi fa ñu ne ak sunu borom nga xam ne yàlla moo leen bind muy des êtres de lumière ci leer lañu sosoo ñu spéciaux parce que duñu lekk duñu naan duñu dem ginnaaw kër duñu sëy duñu moy yàlla duñu moy ndigalu yàlla duñu ñàkk jëfe ndigalu yàlla te ci tudd yàlla bi ak jëfe ndigalam yi moom ci lañuy dund ndax loolu moo leen di may ak leer. waaye foofu nag mën nga considérer ne ce qu'on appelle les services, l'administration, là où on gère tout ce qui va concerner le dernier des mondes, foofu lañu koy tàmbalee doxal ndax yàlla malayka yi rekk la àndal ci nguuram gi ci kaw. ñoom lay liggéeyloo, ñoom ñoo koy zikkaral di ko màggal di jëfe ay ndigalam te duñu bàyyi mukk di jëfe ndigalam yooyu te duñu tàbbi mukk ci ay tereem, xamuñu leneen itam. mu tollu tamit li mujj walam yakun lahu kufuwan ahad, moom la ñuy wax naasóot, le monde des ombres. Le monde des ombres mooy fi nga xam ne fi lañu sunu borom subhaanahu wa taala sàkkee ñun nit ak jinne. nit ñi ak jinne yi fi lañu ne ci la génnee nag li jiitu sax jinne yi ñoo fi jiitu nit ñi, jinne yi ñoo fi jiitu nit ñi ndax boo xoolee wa maa xalaqtul jinna wal insi rek xam loolu. waaye nag dañ fay yàgg di yàq di yàq di yàq ba sunu borom malayka yi xamal ko ne ko ñi nga yóbbu woon ci suuf sa ñu ngi koy yàq. mu digal leen ñu dàq leen. bi ñu dàq jinne yi ci lañu dugg ci ndox yi, dugg ci doj yi, dugg ci yenn garab yi itam, ba ñu toll ci jenn jamono joo xam ni sax soriwul dara ñu am ay sanc yu bees. sanc yu bees yooyu boo doon xool Sénégal li ñuy wax tuur yeeg pàngool yeeg rab yeeg rawaan yeeg yépp seeni dëkkuwaay ci li aada yi ak cosaan yi xam, lu ci bëri benteñe guy gu duggante ak Dakar ak yenn garab yi nga xam ne duñu bokk, ñaari garab lay doon waaye dañuy duggante, ay jinne ñoo ciy dëkk. wala ñu dëkk ci ay seleb yoon, dañuy dëkk ci ay sën, dañuy dëkk ci ay këri xorondom. waaye nag li ëpp ci mbooloo mi ñu ngi ci géej gi ak yeneen xeeti ndox yi. fi mu ne am na yenn dëkk yoo xam ne boo fa demee dañ naan la rabu géej gi, rabu dëkk bi ci ndox mi la dëkk. maanaam ni ma la ko mën a misaalee, boo demoon Fatick ñu ne la maam Mbindiis mi ngi ci ndox mi, wala ñu ne la boo demee Fayil wala fa ooy yenn dëkk ya ñu ne la diw fii la dëkk. fekk loolu yëpp du dara dul ak jinne. àddina bi nit ñi li ñu war a comprendre mooy dafa am loo xam ne dañ leen di dugal ci beneen mysticisme boo xam ne c'est plus compliqué que la réalité.
alors que en réalité bu dul yii ma wax mu jëm ci yàlla ak malaaka yi ñun ak jinne yi képp ñoo fi nekk. ñun nit ñi ak jinne yi ñun ñoo fi nekk. nit nag moo gën a tedd ci li yàlla bind. li ci gën a teddit mooy dafa dal di jiital ab yonent fi jëkk a wàcc muy sunu maam aadam bi mu fi wàccee gannaaw nag comme histoire iblis dafa xaw a gudd dama koy bàyyi ndax na malayka yi foree ndeyam ak bañ ko yaree ci tudd yàlla ba mu dem ba toll ci sëy ak féetéerloo yu demee noonu ba doomam juddu tudd Azazil ba yàgg sunu borom jam ko ci nguur gi muy iblis dafa am lu mu waxante ak sunu borom bi nga xam ne yàlla dàq na ko ci nguuram gi ndax doomu aadama waaye comme liggéeyal na yàlla fay na ko muy borom kattan boo xam ne kattanam gi mu yor ëpp na muy ku njaboot ndax bu dul soxna yi mu denc ak doom yi mu am shayatin yépp njabootu iblis lañu ak seeni sëtëg lépp loo xam ne rek sosoo na ci iblis rek loolu ci xeeti jinne yi ci la nekk mais ñoom ñi ngi ñëw ci nit ñi nag sunu borom sàkk na sunu maam aadam iblis nax na ko ba mu génn waaye lépp dafa jublu rek ci projet divin ndax yàlla bi mu sàkkee aadam dugal ko aljanna bu fekkoon ne aljanna mooy destination finale bi kon du fa jëkke mais il a fallu mu jëkke fa dans un premier temps dalal ko ba iblis génnee ko pour mu mën ko révéler nag que j'ai un projet beaucoup plus important ci yow nga dem aljanna moo tax yonent yi ngërëmul yàlla lañu daan sàkku boo xoolee aljanna neexit wi li muy neex ruu doomu aadama laaj na yàlla lu ëpp loolu ndax sunu maam aadam bi mu nekkee aljanna moom kese toog na ba yàgg mu wéet fa te aljanna moom la jullit ñépp bëgg te lépp nga fa waaye toog na fa ba yàgg mu wéet fa kon sunu borom def na ci ruu doomu aadama bëgg-bëgg bu ëpp doole aljanna te mooy ngërëmul yàlla loolu moo tax mu mel ni naxu iblis bi daa am leneen lu mu dugal ndax li am solo mooy doomu aadama xam boroomam loolu mooy li nga xam ne moom la sunu boroom bëgg mooy doomu aadama xam ko moo tax mu ne na nga ma xam balaa nga ma jaamu kon xam yàlla xam-xam bu rëy la li tax Sëriñ Tuubaa wax ne bi mu jógee ci géej gi bokk na ci li mu dolli koo maarifa mooy xam yàlla nga xam ne kon yemul ak dara nit ñi nag yonent yi ñoo ci gën yonent yi wàlliw yi ñoo leen donn wàlliw yi boroom xam-xam yi jinne yi iblis moo ci yées iblis nag am na gouvernement boo xam ne itam daf ko organiser ba mu xaw a méngoo ak dëgg te lépp di ay nax te jinne yi dafa mën a fen lu doomu aadama war a mën a xam la jinne dafa mën a fen moo tax bari na nit ñoo xam ne li ñu yor defe ne mayug yàlla la jinne nax na leen ba dugal leen ci loo xam ne bu ëllëgee perte rek la leen jural wax ji ci mystique bi la jëm mystique bi nga xam ne sénégalais bu jóg ci la jëm moom la ñuy jëfandikoo moom la ñuy wut a xam moom la ñu bëgg a xam kenn ku ne yaa ngay seet ku la mën a defal nangam ak nangam ak nangam yonent yi day sunu boroom def na ci ñoom ñetti jikko yu ci sax mooy ab yonent de ku dëggu la ku sàmm kóolute la te ku jottali la lépp ba mat amul benn yonent boo xam ne ñett yi dina manqué ci moom mooy as sidqu ak amaanatu ak tabliix mooy mu dëggu mooy ab yonent moom du fen du mës a wax lu dul dëgg
ab yonent itam du ñàkk sàmm kóoluteg sunu borom mukk te it li ko sunu borom jottaliloo du ca wàññi dara du ca yokk dara ca lay yem. yàlla nag may leen itam loo xam ne danga koy dugal ci wàllu mystique wala baatin parce que doo ko mën a natt ci doomu aadama yi mu baaxoo natt. moom la ñuy wax muxjiza. muxjiza daa war ci ab yonent c'est-à-dire force ab yonent def kéemaan mais jublub kéemaan boobu ab yonent di def mooy loo xam ne day tax nit ki jaare ca gëm ne kii yàlla moo ko yónni. su ko defee nag waliw yi leen donn yàlla may leen may gu mel noonu bu ñuy wax karaama. mais yonent yi muxjiza daa war ci ñoom, waliw yi karaama daa dagan ci ñoom. buñ la nee daa dagan mooy bu ñu ko amee mën nañu ko jëfe mën nañu ko ñàkk jëfe. moo tax di nga dégg sama sang bu tedd ba daa wax ni maanaam wàllu baatin day da ko daan ragal ci sax ay wax nii rek nga wax ba tudd loo xam ne dafa jëm ci loolu rek mu ragal lool lu ci jëm. wallaahi nga xam ne kon niti yàlla yi nekkul ne bu ñu amee baatin wala yàlla def ci ñoom kéemaan force dañ koy jëfe. wàlliw mën na fee ne ba jóge fi te du jëfe daray baatin. lu baree bari tey jii lu nit ñi di jiiñ yenn wàlliw yi xel mu rëy mu rafet dong lañu ko organiser. te xel mu rëy te rafet dañu ne mën naa wuutu wàlliw waaye xel mu rëy te ñaaw mën naa wuutu seytaan. foofu nag ngay xame ne aussi xel lu yéeme la, lu am solo la. wàlliw mën naa bañ a mën a am benn intelligence ci yor wàllu xel mu rafet nii rek waaye mu di jaamukatub yàlla rek di ku yàlla may rek di wàlliw. boroom xel itam mën naa xel ma rëy ca rafet ba nga xam ne bu jëfee sax da nga naan kii moom maanaam wàlliw la. ñoom ñépp nag boo leen seetee dañuy doon ay collaborateuru yàlla ba tey ci fii ñu toll muy annaasuut le monde des ombres. parce que ñi fi dëkk ñépp ku ci génn rek bu jant bi feqee nga am takkandeer. ñooñu nag ñoom la yàlla am ci kaw suuf ñooy ay collaborateur am. ñooñu du ñu jëflanteeg nit mukk ci wàllu biir ak ci wàllu biti ci loo xam ne dana tax bu fi jógee tawxiidam rëngi wala ngëmam ci yàlla yàqu wala mu jaawale yàlla ak kenn ku dul boroomam rekk. kooku moom yonent yi wàlliw yi liñ daa jëflanteeg nit ñi ak kéemaane yi ñu leen daan won da leen daan jëme ci seen boroom. loolu bu fekkee mën nañu ko ñoom wàlliw yi te duñu boole daray kéemaan ci loolu, bu boobaa ñoom dañ koy jëfandikoo. mu am nag itam li ñuy wax ndono parce que yonent yi yàlla da leen a joxoon ay secret. wàlliw yi itam sunu boroom da leen a jox ay secret. waaye ñoom it dañuy am lu ñuy donnale nit ñi ak lu ñu leen di sédd. loolu nag li ci gën a yaatu gën ci siiw mooy ñu déy la dara rekk muy ab secret muy boo ko defee pluriel muy asraar muy secret yi nga xam ne dafa aju ci lépp loo xam ne lu dagan képp la. muy loo xam ne ci ñu ci bëri ci wàllu turu yàlla, ñenn ñi jëlee ko ci adab yi les chiffres, le mystique des chiffres, le mystique des noms d'Allah. parce que yàlla moomu al uluhiya ci tedd ngaam moo jagoo ar rahman ar rahim al malik al quddus al salaam al mu'minu al muhayminu al azizu al jabbar ba lépp loo xam ne rek àgg na ci sabuuru. kon moom di ko jaamu ci turam yooyu, tur bu ci ne nga di ko ci évoquer ak bu mu ci mën a doon fekk na mu dëppook lañu mooñoon yow ci sa archétype
dina am lu sunu boroom ci coobareem feeñal ci yow ci ak mbaax, ci leer, ak ci loo xam ne dina la dëppale ak tedd nga joo xam ne du tax ngay yàlla, waaye dina tax nga am ca moom lëf. mooy li ñu la wax ne yàlla am na melokaan yu jomb ci moom waaye da koy jëfe. melokaan yi sax ci moom itam am na barke yoo xam ne mi ngi sosoo ci melokaan yooyu. mooy kattanug yàlla gii dina ci kattanal doomu aadama ba mu mën a jëfe dara. ak yu bari ak dundam géeg lépp rek ci loo xam ne dafa sax ak lu jomb ci wàllu yàlla, waaye loolu leer kepp la. li lay tegtal ni leer la mooy li ci jublu ba mooy jaamu yàlla. d'abord ñiy zikkar turu yàlla xam nañu ne inna salaatan tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi al akbar lu màgg la. màgg googu nag moo tax ñu daan wut xam-xam bu jëm ci di xam nees di mën a woowee sa borom ci tur boo xam ne dëppoo na ak sa tabxu. ndax yooyu yëpp yàlla da koy def ci doomu aadama bu ne mystère bu complexe la boo xam ne yàlla gaawtuwul création doomu aadama. lu ci ne jël na tempsam, lu ci ne def na ca la ca war a doon mbiram, jël secret ya yépp nag def ko ci ruux ca la lépp ne. secret doomu aadama yépp ca la lépp ne. léegi nag mu wutal roogoogu kaso muy jëmm ji, mu am benn dualité bu am ci biir. mooy jëmm ji moom ci suuf la jóge, ruux gi jóge ci kaw. moo tax boo xoolee sëñ Tuubaa bi muy layal jullit yi ngir yàlla jéggal leen dafa wax ne àgg na ci sax fa innahum wa in asawka yaa ahad li aflatin lam yushriku bika ahad. ñoom li nga fi nga jëlee jëmm yi nga xam ne ci suuf la jóge, loolu moo tax muy def lu suufe, waaye ruu yi de ñoom kiiwuñu la, bokkaalewuñu la, xam nañu ne kenn nga. lu mat a xàmmee la nag. ba tey bu dee yarkat bu mag, nitu yàlla yi ñu leen di jox ay nit ñu leen di yar wala ñuy tërbiya, ñoom ni waajur mën a yaree jëmmi doomi aadama, nu ko raw lañu xamee ni ñu mën a tërbiyaa ruuxu doomu aadama. waxuñu ne xam nañu l'essence de l'âme, mais xam nañu loo xam ne dafa taq ci ruu, te ku ko maîtriser rek mën a yar doomu aadama teg ko ci yoon. lu jafe la. loolu moo tax nit ñi toujours war nañu di def attention ci ñi ñuy jëflanteel ci wàllu ñaan. am na koo xam ne nag yorul may bu jóge ci boroomam, waaye topp na nitu yàlla di ko liggéeyal, di sàkku ci moom xam-xam ba mu jox ko ay secret. secret yooyu mu koy jox yépp la mu ko cay jubluloo jëfe mooy luy defar doomu aadama ak luy dindi doomu aadama, di ko teg ci aw yoon wala di ko jële ci ay jafe-jafe ak i naqar. lan nag moo bon, lan moo mata wëttandiku, lan moo mata ragal, mooy li ñuy wax ak njabar. ñu bari buñ ko seetee ci alquran léeg-léeg koo laaj rek mu ne wa tabahu ma tatlu shayatin ala mulki suleyman ba aaya ba jeex. ma laaj ñu bari ay firi, laaj ñu bari ñuy wax rek mu am ay gisin yu bari yu bokkul. waaye nag am na ci loo xam ne boo xawee jaxasoo ak mag ñi di nga ko mën a dégg. dafa am ñu topp, ndax yont yàlla Suleymaan kàttan gi ko sunu boroom joxoon, mu sonnal jinne yi lool, yéefari jinne ya mu sonnal leen ba ci jamonoom ñuy dund fitna. waaye nag bi mu fi bàyyi ko ñooñu ñoo doon yàq deru Suleymaan.
di wax ne Suleymaan ak njibar la daan jëfandikoo, nguur gi nguuru kéefër la. te yàlla lu jiitu aaya bi dafa wax yonent bi ne ko dinaa la wax loo xam ne ci ñi lay weddi dinañu xam ne yow sa ñàkk jàng gi teewul xam nga loo xam ne ñoom ña jàng képp ñoo ko xam, la nga xam moo leen di jaaxal. mu wax ne ñi nga xam ne ñoo toppoon jinne yooyu daan yàq derub Suleymaan, jinne ya dañoo yor ñaari xam-xam. xam nañu lu baax lu jóge ci Haaroota ak Maaroota, waaye xam nañu xam-xam bu bon boo xam ne nag dañu ko jàngale, waaye dafa am luñ lay wax ba pare balaa ñoo àgg ak yow foofu. balaa ñu lay gis nga jinne yi, bépp doomu aadama bu jëlee ci ñoom xam-xamu njabar walla xam-xam bu bon, wax nañu la ne ñun tentation lañu. maanaam lii ñu lay waaj a jàngal amul solo. ñàkk solo gi mooy xam-xam bi day dafa dul xam-xam bu baax. donte nag dinañu am luñ la jàngal ci xam-xam bu baax, waaye am na ci boo xam ne moom yaay seet rek, parce que dañuy dégager seen responsabilité. nekkul ne jinne yi dañoo nanguwul a topp yàlla, lenn ci ñoom que gëmuñu ko, gëm nañu ko de. Iblis bu ëllëgee dafay dajale mbooloo mi nga xam ne ñoom ñépp dañ doon weddi yàlla ak di ko bañ a topp, ñoom ñépp ñu ne ko yow yaa ñu sànk, yow lañu topp ba agsi fii. benn baat leen di tontu, inni ya axaafullah, man day waxoon naa leen bu yàgg ne ku ragal yàlla la. loolu mooy layub Iblis. kon lay bii nga xam ne moom la jinne yi di shayaatiinu jinne yi di jàngal nit pour dégager seen responsabilité ëllëg la ci xam-xam bi. boo ko xesee ba am yow, boo ko nangoo rek ba jël ko, lañu wax ne moom lañ lay njëkk a jàngal mooy dëddale. li toj Sénégal mooy dëddale góor ak soxnaam. mooy xam-xam bu bon bi nga xam ne moom la shayaatiinu jinne yii doon yàq deru Suleymaan di jëkk a jàngale. kon war ngeen a xam ne dëddale lu yéeme la te bon. te Sénégal fi mu ne boo demoon tribunal dangay defe ne tribunalu Sénégal bi liggéeyatul dara lu dul prononcé wu ci ay divorce. ay de nit yoo xam ne kenn ci ñoom koo xam ne boo wéeteeg moom mu ne la lii la ma sama jabar def walla lii la ma sama jëkkër def amul. man daal xawma nu mu demee, xëy naa daal tàngalal ko kafe mu wéq palaat ba. ñu mel ni xaj ak muus di xeex. kon na nga xam yow jullit bi ne képp koo xam ne wax nañu la ne boroom xam-xam la, nga sant ko dëddale mu nangu koo def, mi ngi jëlee ci shayaatiinu jinne yooyu. kooku bu ngeen jëflantee benn mooy yow nag génn nga lislaam. loolu mooy li mat a xam, parce que yaa ngi séqante ak koo xam ne fi mu jëlee ci shayaatiinu jinne yooyu la. ku jóg nag ngir dëddale ji nit ak boroom këram walla nit ak soxnaam, war ngaa xam responsabilité bi dëddale am ak fi mu toll ba yàlla tudd ko ci alquran, njëkk koo tudd ci lii muy dëddale. moom lañ lay jëkk a jàngal. waaye nag ba tey sunu boroom yëfi boppam da koy jël ba mat. dafa wax ne ñoom shayatin yooyu xam-xam bi ñuy jàngal nit ñi ñu di ko jëfe, nit ñooñu nañu xam ne mënuñoo lor kenn ci lu dul coobarey sunu boroom akub dogalam. waaye nag du ñu apporter dara lu baax société bi, du ñu apporter dara lu baax seen bopp. te xam nañu ne xam-xam bii ñu jënd tax na bu ëllëgee duñu am dara. mu ne cay njaay mu bon mii, naka la nit mën a jëndee mii marchandise mu bon. mu ne xamuñ ci dara, waaye jaay nañu seen ruu. Ceux qui ont l'habitude de dire ils ont vendu leur âme au diable, voilà
comment on vend son âme au diable. On acquiert chez le diable une connaissance mystique qui ne permet que de faire du mal. lu bon rek ngay xam moom ngay man ñoom nag dañuy jël seeni responsabilité bu wér wax la lañ lay wax nga nangu ko. bari na jamono yi ñu toll sax rawatina ci jigéen ñi, jigéen bu naan la ah man de man wutuma woon jinne ma wut si, waaw man diw borom jinne yi nangam ak nangam. jinne du yàlla, nit du yàlla, mag du yàlla, gone du yàlla, yàlla rekk ay yàlla. mayug yàlla nag ak jay boo xam ne ci seytaan la jóge mat naa xàmmee, mat naa wëttandiku. terewul xam-xam buy jariñe mën naa jóge ci ñoom ndax ñoom ñépp duñu ay yéefar, waaye képp koo xam ne daal wax nañu ne dafay ñaan, wax nañu ne dafay ñaan, ndax ñépp léegi ñaankat yi lañuy wax walla sëriñ si, te boo ko santee lu bon ci doomu aadama mu jëfandikoo ko ak lu mu mën a doon, kooku seytaan lay liggéeyal, liggéeyalul yàlla, liggéeyalul yonent bi, bu mu tuddoo Sëriñ Tuubaa, bu mu tuddoo Maodo, bu mu tuddoo keneen koo xam ne ci réew mi kilifa nga te yor njaboot. Sénégal nag dem nañu sax ba buñ la nee diw day ñaan ñu ne la moom kat alxuraan la yor wala day bind, nga ne ah loolu de dafa yéex. loo bëgg lu gën a gaaw alxuraan? xam nga ne kon yaa ngi bëgg fréquenter seytaane. rawatina nag jinne yi nga xam ne réew ya ñu cosaanoo du ay réewi leer. yu bari ci Afrique tey soowu jant seeni nit dañ fay jóge di ñëw ak seen xam-xam yi di ko indi Sénégal, di ànd ak ñooñu di fi ñëw. loolu lu mat a wattandiku la, lu mat a ragal la, lu mat a wegar la, ndax yonent bi ci boppam am na xadis boo xam ne tamit Abi Hurayra moo ko wax, bi muy wax ne juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne yi gën a màgg te yonent bi doon ko wax, bi mu nee shirk, sixr la ci teg, mooy ak njabar, door a teg rey nit, door a teg lekk riba, door a teg lekk alalu jirim ak xas jullit bu jigéen. xadis bu wér la. kon xoolal shirk fi mu toll, nga xam ne mooy bokkaale yàlla, ñu teg ca sixr mooy njabar. nanu wattandiku jëfandiku njabar, nanu wattandiku njabarkat yi. dañuy tas am réew, dañuy tas àddina. dem cib sëriñ yóbbu fa sa soxna càmmiñ, dem cib sëriñ yóbbu fa sa soxna doom, dem cib sëriñ yóbbu fa sa goro, dem cib sëriñ yóbbu fa sa doomi bàjjan, sa doomi nijaay, dem cib sëriñ yóbbu fa sa patron, dem cib sëriñ yóbbu fa sa collègue. képp koo xam ne nee nga sëriñ nga ñu jox lu turub jaal nguur nga bind ko, doo nit, doo nit. te nag bari na ci ñoo xam ne am na leneen lu ñu noppee kenn du ko mës a dégg, mais bari na ñu dem ci ay sëriñ ñu tëdde leen, du jeex du xaaj. dem ci ab njabarkat mu ne la lii ma la bëgg a defal faw ma jaxasoog yow, du jeex du xaaj. tëdde leen, lii ma la bëgg a defal faw ma am lu ma bind ci sa kanam nga d'accord. bu ko ca bindee fu mu la soxlaati nga ñëw mu tëdde la, du jeex du xaaj. dem ci ab njabarkat mu jël sa tur def ci loo xam ne lu mu la laaj ci alal nga jox ko ko, du jeex du xaaj. te nit ñi ñeme nañu ko ñeme goo xam ne ëpp na. defe nañu ne dara mën naa doon dara lu dul lu yàlla dogal. yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala mooy dogal lépp lu am, waaye na nga sabablu, na nga wakiirlu ci moom, na nga ko booleek lépp loo xam ne lu baax la loo mën a jëfandiku ngir mën a jëm kanam. teg njabar lu yaatu la, lu raglu la, lu bon la, te dafa sew. bari na ab sëriñ tey jii boo xam ne bu sell la di jëfandikoo turu yàlla di ko liggéey,
nga dajeek benn sëriñ ngeen di waxtaan ba mu jox la aw tur rawatina nag ñi nga xam ne léeg-léeg ñu ne la ëwal sàngam wala dinaa la booleel la muy àndal ëw ko am na léeg-léeg nga dégg ko naan la am na ñoo xam ne zulmaani yu bi ñu yor dañuy julli ci deru xaj du càggat day fees deru xaj yépp di ci julli de sew baa bon mooy dañuy bind ab xaatim ëwee ko deru xaj ne la nanga ko def fi ngay jullee nga jël xaatim ba ëw ko dugal ko ci ron fi ngay jullee di kàbbar di julli ci deru xaj bi yu bari ay nax la yu sew wala jinne ne la naa la jàngal nangam ak nangam ak nangam ak nangam bis nga mer dikk mu fekk wonoon na la yoon woo xam ne boo ko soxlaa boo ko woowee mu dikk nga woo ko mu dikk nga ne ko man dama jàppanteeg diw mu xam ne tey nga dee mu daldi lay jàngal loo xam ne fa ngay jaare di jëfandikoo lu bon zulmaani yu mooy ak lëndëm rek mooy bépp xam-xam boo xam ne tamit mi ngi jóge ci ay turu seytaane ak i jinne ndax njaayam nii ñuy sikkaree turu yàlla yi am na ñoo xam ne ni la ñuy sikkaree turu seytaane te jinne am na ci yu baax yoo xam ne sax même buñ la jàngalee dara ci wàllu turu yàlla mu baax dañ naan la moo nekkat bii sax a gën a gaaw nag waaye bii de moom zulmaani yu la c'est une tentation et ça arrive assez souvent ay nit ñoo xam ne dañuy jëfandikoo turu yàlla ñu mujj tàbbi ci loolu parce que zikar sa yàgg na mu topp ca di kacci yaa allahu wala yaa latifu wala yaa salaamu jikki ba yàgg mu naan yii ma yor daal daa yàgg jinne feeñu la wala nit boole laa koo xam ne danaan la kii xam-xam bu ñuul la yor mu jox la wenn tur ne la junni yoon rek nga koy sikkar semaine ba juróom-ñetteelu fan ba dina am loo gis fekk jinne la mu dénk la nag lu gën a gàtt loolu nga di ko sikkar mel ni nag dangaa tàkk fekk dugg nga ci yëfi seytaane yàlla gaawul yéexul ca waxtu wa rekk ca lay ñëw ndax moom ci boppam moo xam waxtu wi nga xam ne lépp lu war a dikk ci doomu aadama bi bu dee baax ba la bu dee xéewal la bu dee tawféex la moo xam waxtu wa waaye sew-sew yi ci biir ak liy sànk doomu aadama ci biir mbir yi daa bari waaw indaaleel ma dàllu nit ka indaaleel ma mbubbam amoo lenn ca moom nangam ñu ngi nit ñi da ci am ñoo xam ne dañuy dem ba ci yoonu safara bi taxaw ne mais man lan moo ma fi indi moo ne maa ngi doon julli de moo ne nangam de fekk lañ la naxee moo sew parce que lépp lu aju ci ak njabar aju ci zulmaani yu ak xam-xam yu bon yii dafa sukkandiku ci fen xam nga bi yonent bi ganeegul àddina jinne yi dañ daan dem di déglu ca kaw bu ñu amee information di ko nettali te yonent bi kat nee na jullit dana njaaloo dana nangam waaye jullit du fen nga dem ci seetkat bi seet benn seetkat buy pettaaw bu la mën a wax ne la pettaaw yi du fen waxul dëgg xam-xamu ramlu nga xam ne mooy seet ci suuf gisaane wax nañu ne ci yont yàlla Idris la jógee am na ku ñuy wax Abdul Fattah Tooqi bind na ci ay téere wéral ko wax nañ ci lu ne waaye suuf dafa honnête suuf mbirum yàlla la même bu fenee sax am na nooy juralee doom yi mu ne la dama fen nga xam ne moom yow boo mënee seet boo ko jëfandikoo ba noppi jural doom yi balaa ngaa nettali nit ki mu wax la ne dama fen bu fekkee nit yendu naa ramlu rek dina am ay waxtu yoo xam ne bu tëralee rek dana nettali nit ay fen mooy waral nga génn ci sëriñ dem naan kii di gisuma fekk fen na la seetkat bi nag moom bu dee ay petaaw la yor petaaw yi di wax jinne bi moom dalay wax ngay wax ba yàgg mu dugal ci ay fen ngay fen te dib jullit looloo tax seet garaaw fen gi nga ciy fen te dib jullit te yonent bi ne ab jullit du fen moo tax mu garaaw bokk na itam ci liy gën a fen loo seetkat yi nit maanaam maa nga ñëw ci nit rek ñëw ci njaayam rek ne ko seetal ma mu seetal la ba àggal ne la man kat ay la yéwén lii laa gis donte listixaar la sax la defal nga fekk nga am loo koy seetloo ab sëy mu ñëw def listixaaram tëdd guddi ñu won ko ab lal boo xam ne ay matt daane ci kaw xam nga ay matt jagoowul ci lalub sëy mu ne la man de gis naa ne sëy bi de moom boo yeboo rek nga def ca ndànk nga ne ko ak lan
te fekk loolu rek la gisoon. moom nag bëgg lu la neex wala balaa lekk sa junni boobu wala 1000 francs yi nga ko jotoon a jox mu fanaanoo ko mu dolli la ci yeneen juróom-ñaari baat yoo xam ne benn du ci dëgg. fenkat bi ak ki koy fenloo ñoom ñëpp a ci yem. lii nag mooy gravité bi te mooy li nga xam ne mat naa wattandiku ci képp koo xam ne yaa ngi dem daal ci nit ne ko na la ñaanal ak it bëgg foo toll naa nit ki jox ma dara sëb sëriñ nga sukk jébbulu ci moom buy yëkkati di la jox de mooy loo xam ne tur booy jaamoo yàlla la wala boog mu bëgg laa wollu ci loo xam ne kat lu dagan la mu seet ci coobareem ne kat kii war naa koo mën a wollu waxtu sàngam mu jëfe ko waaye commerce bi daal ci wàllu xaatim yeeg turu jàmbur yi ñuy bind nit ñi surtout dëddalekat yi ñooñu daal moom ñoo ci gën a mataragal lii nag moo tas réew mi fi mu ne buñ demee ba ñu ne diwkat kilifa la ci réew mi ci ñi yor réew mi muy wax ci loo xam ne réew mi yépp la concerné mu ne bu ci ak njabar duggul kan mooy njabar ndoxum Sénégal ngir nit ñi di dee ak mar ak xiif loolu lu mat a ragal la ci wàllu communication. il faut nit ñi ñuy moytu di wax loo xam ne da nga cay déggee sax ni kii moom maanaam du sax nit. loolu daal moom laa ne woon naa ko jéem a def waxtaan wu ndaw. xam nga am na sax lu ñuy wax tariyaax ñaare dañuy wax ne mooy koo xam ne day mocc wala muy lugg mooy tariyaax baat bi niñ ko yàq mais tariyaax la wala tiriyaax arab loolu la wax. am na ku ñuy wax Cheikh Gaydum ci ñi Sëriñ Tubaa seexaloon mas na indi téere bu mel noonu téere boo xam ne dañ caa bind ak tariyaax nu ñuy mocceeg nangam ak nangam. sëñ bi nag ku fonkoon di nangu ay téere sax la daa nangu ci loxoom waaye Gaydum bi mu nee jayi sëñ bi téere bi sëñ bi dafa tàllal ñaari loxo yi ba yàgg rek mu daal di koy téewaat daal ne ko Gaydum lii lan la mu ne ko tariyaax la mu ne ko tariyaax de dama ko ne yaax fi suuf jàpp tawxiid waaw loolu lu am solo la mooy nit ki lépp loo xam ne mën naa sukkandiku ci ngëmam sun borom ba du ca dugg ci loo xam ne lu koy sànk la loolu mat naa wattandiku. waajaang may laaj ay tabdil ak yenn xeetu talsam yi am na ci yoo xam ne yépp mat naa wattandiku daal surtout ci gone. li ji gone mooy liggéey. gone dafay liggéey di jaamu yàlla kem kàttanam tey wattandiku li ko sunu boroom tere. su ko defee faw dina am tawféex. delluwaat itam ci njàngaleem sëriñ bi bu baax ci tomb yim daan tomb ak ni nga xam ne noonu la daan dimbalee mag ñi ci ñu sax ci jaamu yàlla ak liggéey tey wattandiku liñ leen tere moo leen jural tawféex ju réy jii ñu am. gis nga boo seetee alamu annama al ayaata dunya lahibun wa lahwun wa ziina aaya ba ca topp mooy saabiqu ilal maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha. te sëñ Tuubaa fonkoon na lool jataay bu mu toog balaa jug wax ko parce que nag daw jëm ci sa borom daw waqet jëm ci sa borom moo gën a wóor fuuf nga topp àddina bii ni ñu lay naxe ni ñu lay misaale yenn yi mu mel ni dëgg la mel ni réussite la fekk ce n'est qu'un mirage. et c'est ça qui est grave. c'est-à-dire am na loo xam ne bu ko njabarkat bi jëfandikoo wala bu nit ki demee ci njabarkat bi mu defal ko dafay gaaw. damaa toog di waxtaan ak génn góor mu ne ma doom ñun xam-xam bu ñuul lan yor te moo gën a gaaw. ma ne ko waaw yow li nga yor foo ko jële mu ne ma man day doom damay sàmm ba yàgg am ñu ma dajeel ñu am lu ñu ma sant ne ma naa leen ko defal. bi ma ko defee ba mu àgg samay mbokk di ma wër gisuñu ma te fekk ñu ngi may romb kat mu ne ma gis nga de ñoo ngi nii di la romb te gisuñu la. ma ne ko waaw
mu ne ma lii tee ñu gis la ñun dinañ la ko jàngal. waaw daal ne ko yow ndaw nga te da ngay bëre. mu ne waaw ñu ne ko dinañ la jàngal loo xam ne koo bëreel di nga ko daan waaye soo ko daanee ba pare nag da ngay doxee nam daa doxee mel ni daal da ngay puukarewu ci kawam. kooka ne ko déedéet man làmb dama ko donn dinaa bëri làmb nag ba bàyyi làmb man kenn duma daan waaye nag li ma bëgg man maa leen koy wax ngeen defal ma ko su ngeen ko mënee. nee na ma ñu daal ne ko loo bëgg mu ne man kat gone laa damaa toll ci liggéey kon damay liggéey loo xam ne bu moo ko jëfandikoo samay tool gën a naat bëgg naa ko. loo xam ne bu sama njaboot tawatee ma faj leen ca bëgg naa ko. lim ba àggal ma ne ko lim yu baax rek bi ma àggalee ma ne ko waaw maam yow lu tax waxoo leen luy gaañ nit. mu ne ma lu ma koy doyee doom man maa ngi nii xawma dara ci diine bariwul mën naa julli waaye sax julli gi da ngay ree ba sonn bu ma ca dollee di bàkkaar ci nit ñi fan laa jëm. ma ne ko da ngay seet mu ne ma déedéet ñoom nee nañ ma duñ ma jàngal seet de ndax loolu baaxul. ma ne ko maam daje nga ak ñu baax de waaye ci laa xamee ni njibar lu yéeme la. loolu mu wax ne ñoom dañ ko ne dinañ la ko jàngal nga xam ne mën ngaa romb nit ñi di dem te du la gis du fekk du la gis de dina la gis waaye da ko dul wóor ne yow la. mooy yonti yàlla Muusa ak njabarkati Firawna ya xam nga ñoom buñ sànniwaan seen yat yi nit ñi ñooy gis ay jaan fekk yat kese la ay banti kese la. waaye Seydina Muusa moom bu sànnee aw yatam day nekk jaan mu wann mu wann yat ya. waaye yow mii ak njabar bu la jàppee tu as l'impression que jaan ngay gis fekk du jaan. ak njabar bu la jàppee waa ji lam tari ba àggal bu la rombee mën na la nuyu laaj la xaalis nga jox ko mu dem ngay xel yaar ndax nit ñëw na fi ba laaj la xaalis danga ci dul am lu la leer waaye noonu lay demee. nit ki di nga ko gis di nga wax ak moom ba àggal waaye yow da nga dul xamati dara ca la nga wax it dara dootu la ci leer. loolu mooy li ci spécial nit ki da lay gis nii léeg-léeg ñu ne la ndombo sàngam boo ko takkee kenn du la gis dañ lay gis dan dul xam ne yow la. maanaam nit ñi seen xel yi day jaxasoo ci ne waaw ceddoo fi jaaram déet wala ceddu nuy na ma léegi du la mës a wóor nag bu ngeen demoon ba tribunal du la wóor. tey baat yu gàtt la yu ñàkk xorom góor ga nee na ma ciy bëreeg nit ñi di leen daan ba làmb ji jeex maanaam bu ñuy bëre rek mi ngi koy tari waaye bu àggalee nee na damay gis waa ji di xëppal bët yi ma xam ne gisatuma fekk moom mi ngi léewtoog moom mi ngi tàllal loxo yi waaye nee dootuma gis balaa yëg ne làmb ji toj na rek fekk daan naa ko. waaw da ngay gëlëm rek waaw mi ngi noonu njaay da ngay gëlëm rek loolu mooy li ci ne. waaye def mbir mu àgg kun fa yakun loolu yàlla moo ko yor te ñi nga xam ne dañoo aju ci moom di ko liggéeyal di wut lu baax di ko wutal mbooloo mi dañuy jaamu yàlla di sellal di ñaan yàlla aajo yiñ bëgg mu faju ci jaam ñi aajo jooja faju. moo tax boo leen waxee ñu ne insha allahu te baaxoowunu itam di sas nit ñi jox ma 500 000 jox ma 1 million jox ma 450 000 sénégalais itam kenn xamul lim bëgg bu ñëwee ci sëriñ laaju ko 800 000 danaan waa ji xamul dara. yéen rey yiñ leen di rey neex na leen ba dee kon nag na ngeen gën a góorgóorlu te wattandiku lépp loo xam ne nañu luy yàq sa tawxiid loo xam ne boo ko jëfee mu wóor la ne sa tawxiid yàqu na nan ko wattandiku bu baax. lii daal ci tënk laa ne woon naa ko def rek une synthèse xëy na mën na jur ay yeneen waxtaan ñuy ñaan nag boroom xam-xam yi lépp lu ci dëng te ñu mën ñu koo leeralaat wala ñu mën ñu cee donte dañ ñuy woo ci suuf wax ñu ne lii nii ak nii ak nii la waroon a tëddee wala lii ak lii leerut boo koy leeral defal nii ñu jël ndax sujet bu ubbeeku la waaye du tëju ndax Sénégal moom léegi ku sëqat sax dem cib sëriñ te lépp loo xam ne nag jullit bi war na koy def li Laxdari yu wax moo ci gën a efficace mooy mu xam àtteem balaa mu koo def. di sant bu baax
ñépp ñi nga xam ne ñoo doon teewlu waxtaan wi di leen gërëm di leen balu àq ci li may wax mel ni dama xam dara wala dama am solo fekk xawma dara awma benn solo. nanu sax daal ci taqoo ak ñu ragal yàlla, nanu sax ci taqoo ak ñoo xam ne fu mu toll ñu ngi ñuy delloowaat ci sunu boroom ak di ñu ko fàttali tey góorgóorlu te xam ne wërsëg wii ñu yàlla bindal faw danañ ci jot. sëñ Touba woo na bis maam Cerno Birahim ne ko bindal ma yaari wamaa mu bind wamaa bind wamaa sëñ bi ne waaw wamaa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wama min dabatin fil ardi illa alallahi rizquha mu ne ko bi ma gisee yaar yii dama jàpp ci benn bi bàyyi bi ci des. mooy bi ma gisee sunu boroom wax ne dama leen a bind yéen jinne yi ak nit ñi ngir ngeen may jaamu ma sax ca dàkk. li mu wax ne nag képp koo xam ne bind na la muy ngay daaba wala ngay naaw moo la gàddul wërsëg ma xam ne mag mu toll ni yàlla lu mu ne gàddu na ko duma ca sonn di ca kër yi ma bàyyi koog moom. ne ma toog ba yàgg sunu borom ne ma Ahmadu ana nit ñi ma ne ko nit ñi day mu ne ma ñi ngi ci li ma leen gàddul te wàcc fi li ma leen gàll. ma ne ko waaw. mu ne ma xam nga lu ma lay fayee ma ne ko déedéet. mu ne ma ñoom ñooñu ñépp may naa leen. waaw moo tax nu dëgmal sëriñ bi rek topp ko moom nag képp ku ko xam ne topp nga ko dina la jëme ci sa borom ndax ñaanoon na yàlla su ko nit ñi bëggee mu liggéeyaloo leen ci yàlla. kon jublu topp sëriñ Touba mooy mu delloo la ci sa borom, mu marale la ak sa borom, mu dimbali la ci. waaye wërsëgu àddina bii kenn du dee ba fi sa wërsëg. benn sëriñ bu mën a aj sa wërsëg ba doo ci jot amul. lépp lu la waay def nag jëfee ko ci sëriñ na nga xam ne ba mu ca coccite ga yàlla rekk sunu borom bi subhaanahu wa taala la soob. waaye kenn mënul dara, kenn mënalul kenn dara. lu waay def mu sotti rek mi ngi sottee ci kàttanu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. lépp loo xam ne nag daa war a sottee ci kàttanu yàlla, ñaan ko yàlla nag moo gën dem ci koo xam ne la muy jëfandikoo yàlla dogal na loola neexu ko, donte dana sottal ca loola. looloo tax yàlla subtil day bañ dara ba noppi nit di ko def mu dimbali ko ca ne cell di ko xool. yàkkamtiwul kenn, ñépp lay jot. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen tàggu ba beneen yoon. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf.